yitteem mooy rek sax ji liggéeyal yàlla ba keroog muy dajeek boromam yàlla na yeex. waaw liggéey boobu tamit nag dañoo war a génne ananiya. liggéey boobu nag dañoo war a génne li ñuy wax ananiya. kenn ku ne xam ne yaay sa morom. kenn ku nekk nga xam ni yow yaay sa morom. waaw ñu nekk wenn yaram rek. ñu nekk wenn yaram rek. di defandoo. di defandoo. di jëlandoo di tegandoo. di jëlandoo di tegandoo. suñu ko defee rek danañu am doole. ku tedd gi nee na lii munu digal bu nu ko defee danañu am doole. alquran daf ñoo digal ñu bañ a xëccoo. alquran daf ñoo digal ni bu leen xëccoo. wala tanaasaw fa tafshalu. bu leen xëccoo bu leen ŋaayoo bu ngeen ko defee seen kàttan day am du ngeen am kàttan du ngeen am force. wa tashaba rihukum. du ngeen am force seen force day dem waaye bu ngeen bennoon lu ngeen songu daan ko. maanaam mbooloo mooy doole. mbooloo ku tedd gi nee na mooy doole. waaw kon nañu fexe ba cellule yëpp di soññ seen nit. kon nañu fexe ba cellule yëpp ñuy soññ seenu nit. xam ne liggéey bi war na mën a dem ba gën a yaatu. xam ne liggéey bi war na mën a dem ba gën a yaatu. itte jii ñu def ba liggéey néegu yàlla bi. itte jii ñu def ba liggéey néegu yàlla bi. suñ ko defee yii ñuy def par at du dara ci néegu yàlla bi. néegu yàlla bii li ci dem par rapport ak lii nga xam ne moom lañ dëgmal sëriñ bi nee na bu ñu defee itte du dara par rapport ak néegu yàlla bi. néeg bee gën a diis fop. néeg bi moo gënoon a diis fop. te mës ta taxaw. te mës ta taxaw. taalibe yi dañ ko def itte rek. taalibe yi dañ ko def itte rek. te ragal naa ne lii ñu dëgmal tamit danañ ko def itte ba lépp sotti. te ragal na ni lii ñu dëgmal danañ ko def itte ba lépp sotti. waaw man nag fës naa yéene lu ngeen ci ne rek ma ànd ci ak yéen. moom day fës na yéene lépp lu nekk mu ànd ko ak ñun. lu ñuy joxe danaa ci joxe. lu ñuy joxe dana ci joxe. danaa di jox sama xalaat tamit. danay joxe xalaatam tamit. ak sama kàddu yu soññe. ak kàddu yu soññeem. ndax bari na ci cëri yàlla yi. ndax bari na ci cëri yàlla yi. yoo xam ne la koy maye mooy joxe sa alal. yoo xam ni la koy may ab taalibe mooy mu nangoo yëkkate alalam di ko joxe ci yoonu yàlla. julli du ko maye. julli du ko maye. wirdu du ko maye. wirdu du ko maye. sikkar du ko maye. sikkar du ko maye. li koy maye rek mooy joxe. li koy maye mooy yëkkati sa alal di def ci liggéey yàlla bi. Ousmane Ibn Affan misaal la ci. loolu misaal mi mu ci joxe mooy Ousmane Ibn Affan radiyallahu anhu. yonent bi toog na di ko ñaanal guddig lëmm. yonent bi fanaan na guddig lëmm di ñaan yonent Seydina Ousmane. bu bët setee mu ne ko Ousmane mënatoo defati lu la wàññi dara. bu bët setee mu ne ko Ousmane mënatoo def loo xam ne dana la wàññi dara. dara wàññeetu la dara. dara wàññeetu la dara ci sa jëf ji. maanaam daal ak mbaa yàlla. maanaam daal yow Ousmane mbaa yàlla nan la. loolu yemu ca ne ko dana am juróom-ñaar fukki junniy nit yoo xam ne waroon nañoo dugg sawara yaa leen di ram. yemu ca waaye dina ko ëllëg yowmal xiyaam juróom-ñaar fukki junni nit ñoo xam ne att nañ leen ba ñu war dem sawara di nga leen récupérer yóbbu leen àjjana yow Ousmane si sa jëf ji. loolu la ko may mooy da doon dundale alalam ci yoonu yàlla. te Ousmane loola la ko may mooy da doon dundale alalam ci yoonu yàlla. waaw taalibe yi nag wax dëgg yàlla ku yebbu góorgóorlu. taalibe yi sëñ bi nee na mi ngi ñuy dénk bu yebbu góorgóorlu de. ndax des na tuuti kuréel bu ndaw ñooy def lépp. ndax nee na des na tuuti kuréel gu ndaw mooy def lépp. waaw ku yaafus nag booba. ku yaafus nag ba booba loolu ñëw. dana sa jëf dootul feeñ. sa jëf dootul feeñ. waaw lu waay mën a jëf nag lu mu tuuti tuuti. sëriñ bi nag nee na lu waay mën a jëf lu mu tuuti tuuti. te mu tolloog la nga mën. te mu tolloog la nga man loolu xeebuñu ko ndax doole yi yemul. loolu xeebuñu ko ndax yàlla moo dogal doole yi yemuñu.